bismillah fini agara ya Allah sawi baqa abin ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokk yi seetaan ci Kër Niang TV ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar di leen dalal jàmm ci seen YouTube bi di Kër Niang TV di rafetlu baax na li nga xamante ni yéen a ngi continuer di abonné ci suñu seen YouTube bi waaye tamit di def li nga xamante ni moo di seen page Facebook bi ak Instagram ba ci Twitter di leen gërëm baax di leen sant tey nag ñu am mbégte kontaante pour présenter leen seen émission bi di Kaddouk Kilifayi mu nekk troisième numéro ñu am mbégte ak kontaante bu baax dalal ci ki nga xamante ni moo di Serigne Khadim Niang ñu gën koo xam ci Serigne Khadim def gis di sëtub Serigne Modou Faye waaye di doom ci Serigne Amdi Moustapha Niang ibnu Serigne Modou Khari Niang ibnu Serigne Modou Faye Niang Serigne Khadim ñu ngi lay nuyu di la gërëm bu baax di la sant te di rafet bu baax suñu invitation bi nga nangu di la bàyyi ñu nuyu ak suñu ay téléspectateurs. ok auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bi ñu sant yàlla di sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu waa TV Touba Kër Niang. Kër Niang TV. di leen nuyu baax di leen ziare. di jiital suñu nuyoo bi Serigne Niang mi nga xam ne mooy directeur bi jiite télévision bi yëpp. ak ñi nga xam ne caméraman yi ñoom ñëpp ñu leen nuyu. di leen wax daal ñu ngi leen am mbégte si yéen. dañu waroon njëkk sax. dañu waroon njëkk si. Serigne Mountakha Khadim jiital ko suñu yoon. ñu ngi naan yàlla na ko yàlla defal jàmm ak tawfeex di ñaanal Serigne Bara Niang mi nga xam ne mooy xalif Serigne Ahmadou Fadi Niang ak Serigne Modou Khari Niang fii si Kër Niang di ko ñaan yàlla na ko yàlla yàggal si barke Serigne Touba ak mbooleem njaboot si Ahmadou Fadi Niang yëpp. jërëjëf sëñ bi. jërëjëf sëñ Khadim kon xam naa dañuy dugg ci waxtaan wi ci ni mu gën a gaawee ndaxte gis nañ réew mi moom fi mu toll nii kenn mënu fee waxtaanee lenn lu dul li nga xamante ne moo di coronavirus xam naa question bi ma leen njëkk laaj mooy jëm ci wàllu jaxasoo yi ci am ndax sëñ Khadim gëm na ni coronavirus am na ci Sénégal wala am ko comme am na nit yoo xam ne jàpp nañ ne amu ko fi. waaw sëñ Modou balaa loolu di am dañuy musluwaat seytaane di wax auzu billaahi mina seytaani rajiim minal coronavirus yàlla na ko yàlla génnee fii si àdduna bi rawatina Sénégal waaw gëm naa ne nag man coronavirus am na mu wér waaye gëm naa ne tamit am na Sénégal waaye ni ñu koy waxee man noonu la fi amee man góobu ne noonu la fi amee maanaam ci ban côté. waaw si ban côté ndax soo xoolee si tubaab bi da ngay xëy ci suba dégg ñu 500 personnes dégg ñu États-Unis wala ñu ne 800 personnes dégg ñu Espagne te dañ ne nit ñi li muy wàllantee dafa gaaw tey fi mu nii koo xam ne am na ko soo leen gàndee kon maajo mu jëndee lii mën na ko wàll wala benn nga joxati loxo mën na ko wàll wala mu laal kopp wala kaas mën na ko wàll te xoolal nit ñi dundee ñun Sénégal yi nga xam ne suñu marché yi nit ñi dañuy tampaloo soo xoolee suñu garan place nit ñi dañuy tampaloo te ñun ñëpp chaque jour ñoo bokk benn bool boo xam ne suñu dee añ presque bu gàtt 5 personnes ba 6 personnes 7 personnes dañ ci bokk. mais cas yi tamit ñu ngi gën di yokk de cas yi tamit sax suñu xëy ñu ngi dégg àgg nañ ci téeméer ak lu teg fi mu toll. lu tax nag man mënuma gëm ni li ñu wax ne Sénégal am na fi ba léegi soo xoolee par rapport kon ni ma la expliqué rek Italie wala France wala Amérique ñoom seen cas yi ni ñu yokkee dafa gaaw te ñoom benn ay appartement la ñu dëkkee ñaar appartement yi lu xat ay 5 personnes ñu si dëkk wala ay 6 personnes ba pare tamit teg si seen supermarché ñoo gën a seet suñu supermarché yi seen dëkk bi tamit dañ kaa organiser boo xam ne te Sénégal amul organisation boobu Sénégal jàpp naa ne 2 cas doomu su fi amoon dina fi dal plus de 400 personnes wala 800 personnes ngir jaxasoo bi am ñun Sénégal moo tax mënuma gëm ne 100% kon ni ñu waxee ne coronavirus yi am na Sénégal mënuma ko gëmee noonu donte cas yi ñuy gën di yokk ak lépp donte cas yi ñuy gën a yokk waaye gëm naa ne nag coronavirus nag am na waaye mënuma gëmee nag moom kon ni ñu ko yokkee ne noonu la amee alors kon léegi nan nga gisee gouvernement bi ni mu koy gérer depuis ba mu ñëwee ba léegi président Macky Sall ak ministre de la santé ak li nga xam ne moom moo ci ñëpp ñu bokk ci état bi. waaw ñoom ni ñu ko seetlee. kontaan naa si macha allah. ndax lépp li ñuy sensibiliser nit ñi. maanaam ñun la ñu utal suñu jàmm yaram. ñun la ñuy protéger ñun la ñuy aar. ndax wax dëgg yàlla coronavirus képp ku mu jaaxal. war ngaa delluwaat si yàlla. ndax ku mu jaaxal nga ab dof nga. ndax soo déggee États-Unis la mu fay rey France la mu fay rey. yow nga toog biir Sénégal. nga dégg ñu coronavirus am na fi. ba pare tamit tiitoo. rafoo yow yaakaar naa ne doo nit
waaye nag man damaa jàpp ne balaa bu suñu borom wàccee la te balaa boobu il faut ñu delluwaat si yàlla surtout ak jàng alxuraan ak jàng xasida ak def si salaatu ala nabi te ñu gën a takkante jàppantewaat suñu biir te yéenantewaat jàmm d'accord suñu ko defee rek d'accord alors gis nañ président Macky Sall indi benn décret bu jëm ci couvre-feu maanaam nit ñëpp toog seen biir kër bañ a génn commencé 20h ba 6h du matin alors yow da nga gis que ni yëf yi yegg na foofu ban mën koo def rawatina tëj jàkk yi nga xamante ni boole nañ ko ci ak jumaa yi waaye tamit ndaje yi nga xamante ni njëkk nañ koo tere loolu lu yàgg la ban situation ngay analyser ci mbir moomu noonu. waaw li ma si analyser bëri na ndax mënoon nañoo gën a organiser wu si jàkk yi ak jumaa yi d'accord ndax loolu lépp tamit kon ni ma la ko waxee suñu wér-gu-yaram lañ bëgg waaye mënoon nañ ko organiser noo xam ne mën nañoo bañ a tëj jàkk yi mën nañoo bañ a tëj jumaa yi nit ñi du julli ci ndax yaakaar naa ne yëf yi suñu borom rek moo ñu si mën a dimbali waaye di tëj jàkkee yooyu yaakaar naa ne yooyu day tax pour nit ñi mën a ñaanee suñu borom ba coronavirus jóge fi day jafe ndax yaakaar naa ne tamit suñu organisé woon kon yenn pays naar yi may seetaan ñoom ni ñuy jullee mënoon nañ ko def sàpp bu ne ñu def diggante sàpp bu ne de 1 mètre wala 1 mètre 50 kenn taxaw foofu beneen sàpp ñu def ko noonu ñu nekk si néeg yàlla di julli ak di ñaan yàlla coronavirus jóge fi moo gën dina napp jàkk mais nag est-ce que bu ñu defee tamit yokkute gi du gën a bari ndax comme nit ñi bu ñu jégaloo mën na leen indi ñu wàllante. waaw ndax loolu damay xool ñoom ñoo ñu ëpp ay cas te ñoom ñu ngi organisé wu si noonu te yaakaar naa coronavirus boobu taxul mu laaj si jàkk yi. man damaa jàpp mbir mi moom mbir mu ñu delluwaat si yàlla ñu si jàkk yi jàng alxuraan ñaan yàlla suñu ko defee mu gën a. d'accord mais suñu xaalis sànq dama la laaj nga ni ma rafetlu nga ne état bi géré mbir yi. waaw te état moom moo teg li nga xam si moom mooy condition yooyu bu ñu doxalee ko ci jàkkee ak jumaa yi. waaw xam nga rafetlu. maanaam àdduna yàlla moo bind jaam ñëpp. bind nañ ñëpp ñi dañ kaa gëm ñi dañ kaa wér. d'accord te yàlla ñun ñëpp ñu leen boole géré. si arrahman bi nga xam ne moom lay dimbalee doomu aadama yëpp. waaye tamit teewul tamit dina am ay mal organisation yoo xam ne tamit dina am. donte yàlla du état. donte yàlla du état. waaw xam nga yàlla du état moom mooy moom. c'est-à-dire suñu borom ni ñuy géré ak yéen maanaam dina àndal état bi. waaw d'accord damay joxe exemple ndax li ma joxe exemple rek. yaakaar war na kaa joxe si suñu borom téye àdduna. ak ñun cadre àdduna ndax lépp suñu borom la ñuy jàngee. moom si moom la ñuy xamee. si moom la ñuy organiser ndax moo wàccee yëpp. waaye tamit li ma rafetlu si benn côté mooy. rafetlu naa ñu sensibiliser nit ñi téye leen. ñu bañ a bokk benn bloc. ak di leen tas. ndax ginnaaw dañu ne feebar boo xam ne day bañ nit ñu ànd doon benn. day poroxal seen biir am nañu si wàll su wàllee keneen mën naa war a keneen. loolu d'accord naa ci. waaye même pas nag. ñu organiser boo xam ne. bañ a tëj jàkk. bañ a tëj jumaa. ndax yaakaar naa suñ ko defee. si biir jàkkee ak biir jumaa yi. suñ si dee ñaan suñu borom subhanahu wa taala. coronavirus mën na fee jóge. d'accord alors ñu ñëw ci jóge ci wàllu coronavirus ñëw ci sa mbirum bopp ak mbirum Kër Niang comme ci Kër Niang TV la nekk alors suñu xaalis laaj bi ma lay dëkk laaj ci wàllum Kër Niang ak yu demee noonu gis nañ ki ñuy dëkk bi muy dëkk bi ñu dëkk ni Kër Niang mu nekk dëkk boo xam ne si Kilifayi moom moo ko sanc te yow nga bokk ci ñi nga xam ne si ñun ñoo di sëti sëñ Kilifayi may alors ban gis-gis ngay am ci li nga xam ne si mooy organisation bi nga xam ne si ni daayira sëñ Kilifayi ma ñu ngi koy nekk di def ci màggal gi ak conférence yi liggéey bi nga xamante ne en fait daayira bi ñu ngi koy def te yow nekkoon nga fa daayira président daayira bi ban regard nga am ci loolu. waaw loolu soo ko si laajee damay sawar. ngir tontu si ndax man ñëpp xam nañ ne Baye Fall si am faaw ñëw laa. ndax man lépp luy jëmale Kër Niang kanam rek. maa ngi ci woon. ndax suñu faay moom tamit si amul solo. waaw moo tax lu waaye lu ñuy dugg nga suñu faay rek yaakaar naa ne su ma nekkul si kanam du ma nekk si ginnaaw. waaw ndax daayira bii ñuy wax. man maa ko njëkk a yóbbu si bilan boo xam ne 1 million quelque la. d'accord man maa njëkk a sensibiliser nit ñi. si famille yi. ñu bëree ñu dugg si daayira bi. man maa leen yóbbu ci kër par kër ñoo xam ne ñëpp si famille si Ahmadou Faye ñoom la. ñi bokk si waa Ahmadou Mbacke. ak ñi bokk si Jaxate. ak ñi bokk si kër si Ahmadou suñu Mbacke Fadima. ñu bëri man maa def sama tànk ak seen tànk. ba ñun ñëpp xëcc leen si daayira bi jamono ji ma ko yore. ba ñun ñëpp bokk si daayira daal yóbbu conférence bi si anam yoo xam ne. anam yu sell la anam yu rafet yoo xam ne ñëpp dañ daan doon benn. xol yi dañ daan ànd xam nga waaye loolu nag ci kaw nit ki lay doon. maanaam doomu aadama soo jiitee doomu aadama rek il faut nga am loo leen woon loo xam ne mooy tax ñëpp dañuy ñeme. waaw loolu soo ko gisee tamit. kon ñii ni ñuy doxee. seen doxal rafetlu naa ko. ndax maam Thierno mi nga xam ne mooy président maa ngi koy nuyu sax. macha allah jàmbaar la. am na ko seef bu soo dee dégg ay kàddoom sax. da ngay xam ne kii li muy def. da si ànd ak sa bopp. waaye dafa mel ne nit ñi.
si lim leen woo dañ kaa dégg. d'accord day mel ni nit ñi si lim leen woo dañ kaa xamul. wax dëgg yàlla nag maa ngi woo famille bi. ne leen wax dëgg yàlla nii ñu doxalee si màggal gi wax dëgg yàlla dañ moom tuuna nañ trop. wax dëgg yàlla xaw na am ay rëq d'accord alors gis nañ relation bi nga xam si ne yaa ngi ko am ak ñi nga xam si ñoo nekk xarit si moom Fadiama d'ailleurs seen seex sax gis nañ jégaantoo bi nga xam si ne amoon ngeen ko lan moo créé loolu Baye Fall bi nga nekk Baye Fall si Modou Fadiama moom bokk na ci dëgg la mais am na lu ci des xanaa loo xam si moo la mën a ak fii nit ñi ñu comporté woo mais yow dañuy gis ne xaw a nekk koo xam ne c'est-à-dire lu bari doo koy sóoraale boole da ngay yow daal la ngay dem rek ak sa engagement lan moo waral loolu. waaw man moom yàlla ma bindee may koo xam ne dama am ambition. ak pas-pas. ak bëgg-bëgg te lépp lu may def tamit du ma si xool nit ñi. dama siy xool li nga xam ne moo ma arrangé. xool si tamit li nga xam ne sama diggante ak sama borom. si noonu laay demee moo tax man chaque jour moo tax ay déception sama bëgg-bëgg ak sama passé. waaw li nga ma laaj nag sama diggante sëñ Cheikh loolu moom xawma lu ko waral ba léegi ndax diggante mbirum yàlla la. ndax yàlla mooy seet ay xol ubbi ko boole ay nit jaxase leen te loolu moom fa ma suñu seet loolu ak fa mu nekkoon sama diggante dafa rëy mënu ma toog sax di expliquer mënu ma toog di ko wax kooku daal li may profité mooy dama koy ñaanal yàlla na ko yàlla jéggal fa mu nekk si barsàq yàlla na suñu borom yokk ay leer fa mu nekk si barsàq waaye bàyyi ju ma bëggoon la bàyyi ju ma fonkoon la bàyyi ju ma jàppoon la bàyyi la joo xam ne nit ñëpp mas nañoo toog bi ñu ubbee jumaa yi kër ñu ngi ji moom suñu seex waaw moom suñu seex waaw muy santaane kenn ku nekk pàcc ba nga nekk mu lay sant ba mu ñëwee daan leen xaaral ma ñëw sama doom jëli Khadim daan leen maa ngi leen xamal ñëpp nga fa toog maa ngi leen xamal Khadim mii de lépp lu ma waaye ñaan mayu ma ko moom ñi si ñuy ñaan ma ko may ko bañ génnee sax am na ñoo xam ne dañu wax ne da ngaa liggéey suñu Cheikh wax ñooñu dem ba yegg si waat si moom ñu waxaat ko suñu Cheikh daal ma Khadim dégg naa nit ñi naan dañ maa liggéey mu ne ko waa loolu de ay nit a ko doon wax mu ne moom wax nga dëgg dañ maa liggéey ndax ni nga ma def ku ma ko def ma def na noonu waaw kon nga xam ne loolu ndimbalu yàlla laa am rek waaye du sama njàmbaar du sama mbaax yàlla daal moom la dimbali rek. lan moo créé seen situation bi. ni ngeen jegantee noonu. loolu moom xaw ma ko suñ mbirum suñu borom la. moo tax loolu moom yàlla laa koy laaj. alors mbirum yàlla keroog ba nga déggee ñu ni wàcc na liggéey ban réaction nga njëkk am bi ñu lay joxe information bi. waaw loolu moom maa ngi suñu Modou Niang moom suñu baare lañ. ñoo toog. si sama kër Dakar ce soir ñun ñaar ñuy waxtaan ba si ñu tëdd nelaw ba si yàgg téléphone bi laa sonné muy saaga ñëm mu woo ma téléphone ne ma suñu Khadim mu ne ko waaw mu ne ma am na lu xew de mu ne ko mbaa jàmm mu ne ma lu rëy moo xew Serigne Cheikh nañ daa génn àdduna ba mu ma ko waxee ba yuuxoo waa kon bi yaakaar naa ñëpp dañoo daje si kaw ñëpp dañoo tiit te damaa daw sax wuti balcon bi suñu Modou sax moo jug daal ñuy topp nga xam ne su doon woon dool sax yàlla mën naa def sax mu jógee sa balcon bi daal maanaam donc ko jëlee loo xam ne sax daf la bett daal bett waaw waaye nag bett gi daf mel ne Serigne bi tàggu na ndax bi mu desee bi ñu toogee fan yooyu sëñ bi woo na ma téléphone ne ma Khadim mu ne ko mbàcc mu ne foo nekk mu ne ko maa ngi Dakar mu ne ma dama laa namm loolu mu ne ko sëñ bi ginnaaw suba dinaa ñëw ginnaaw suba boobu si la ñëw nga xam ne loolu lu suñu borom la te loolu lu yéeme nga xam ne tawfeex suñu borom la loolu moom ñu ngi koy ñaan yàlla yokk ko fanam yàlla yërëm ko te xaarim àddina si barke sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. waaw kon ñu ñëw ci li nga xamante ne moo jëm si mbirum bopp nga xamante ne carrément yow la engagé alors question bu njëkk bi nit yëpp danaa ko xaar muy def gis yi lan mooy def gis ak fan la baat boobu jógee ba nga ñëw indi ko imposé ko nit yëpp adapté wu ci kër ku la man de xam suñ xaarim def gis la xamee ci Sénégal. waaw def gis nag doonul lu ma créé. def gis doonul mbiri affaire ay sëriñu ñaan wala yooyu. nit ñi fu nekk lañ koy jàppee te foog du foofu. def gis sama bàyyi Serigne Amdi Moustapha Niang. waaw 86. si laa gisoon mu bindoon ko. ci otoom bu mu njëkk a am. benn 7 place. bu weex bu njëkkoon a am. mu bind ko ci. jamono di dem ba si yàgg. kon ni mu bëri woon ay dongo ci kër gi ak taalibe yi yëpp. kër gi daan faral di am ay coow gone yi taalibe yi ak dongo yi. dañuy faral di jote. benn bis mu woo benn taalibe bu am Souleymane Diallo. moom moo tuubaloon mu nekkoon ci kër gi féetewoo fi tuddee ko Souleymane. daan peinture nag ba pare bu noonu a disee. sëñ bi woo ko ne ko kaay disee nañu fii foto Sëñ Tuubaa. mu disee ko nag mu bind oncle yi def gis ne ko bind ko ci kaw foto Sëñ Tuubaa bi. Souleymane bind ko ci sëñ bi woo taalibe yëpp ba ñëw. mënu leen jàng leen baat bi ñu jàng baat bi ñu bind si def gis. mënu leen yéen ñi fi ñëw di sàkk lu baax. lu fi waaye def si lu baax di ci gis lu fi waaye def si lu bon di ci gis. lii mooy cosaanu baat def gis.
waaye am na ñu bëri ñoo xam ne dañoo jàpp ne affaire sëriñ yi ñaan laal wala ay njabar ak déerab bi yooyu carrément man loolu laa ko jàppoon personnellement du loolu nag lii daal mooy sababu baat bi sëñ bi nag fa yàlla dogal bi sëñ Modou Khari jógee oto bi nga xam ne moom la doon na woon sëñ Modou Khari ñu cette place bu ñu bindaat ko ci nag moom moo doon adresse am doon am logoom lépp lu muy def rek ñëpp xam nañ ko si Touba suñu am di Moussa ñi doon def gis yàlla dogal nag oto boobu bi sëñ bi jógee àdduna naa ko doon waat ñu ci man ñu bind si baat def gis boobu si daal continuer def gis boobu te tamit am na ay yeneen mbir yoo xam ne ay baatin yu ci nekk yoo xam ne dafa yéene kaamil boo xam ne suñu ab laat moo ko joxoon sëñ Modou Khari sëñ am di doon woon ko sëñ Modou Khari daan ko teg ci kanam oto boobu keroog bi sëñ bi génnee àdduna kaamil boobu ma fekk ko si tapal boobu oto bi ma tijj ko bi ma ko tijjee gis baat def gis ñu bind ko si adat ko ak li muy jëriñ ak li ci nekk lépp nga xam ne ko dafa mel na yàlla dakaa toog féetu ñu sama wax sëriñ bi tamit bi mu demee ba toll si génn àdduna woo nañu ñun famille bi yëpp sama yaay ak ñana ak maxtaar ak paati fi nekkoon ak sëñ Fall ñëpp dañu dénkaane yu yéeme yu tiis yoo xam ne suñu koy wax fii si kii bi mën naa gudd waaw mën naa andi jafe-jafe waaye nag bañ demee nag ba yooyu jeex dafa maa woo ne ma Khadim mu waaw mu ne ma su ma génnee àdduna ñaari baat yi na nga ko wax ab lim defal ma ko sama baat yi far yàlla dogal ma génn mu woowaat ma na ma bind ko bi ma ko bindee mu ne ma xool mu jox ko mu xool mu ne ma nii la na nga ko denc waaw daal di def fàtte daa gaaw yàlla dogal na mu génne àdduna defale naa ko ko ñaari baat yàlla ñaari baat yooyu nag ok d'accord ñu leeral baat yooyu nag moo dem nag bu tëdd ko arrêté def gis mais est-ce que tamit fi ngeen ko yóbbu nekku foo xam dafa génn fi ko sëñ bi bëgg woon ko bu fekkee moom ci kër la ko defoon pour wax ka taalibe yi mais ngeen def ko mu nekk benn slogan est-ce que tamit mbir boo xam ne dañ ko def pour publicité seen bopp quoi c'est-à-dire def ko pour mën a jaay seen image mën a profité ci nit yi pour nit yi gën leen a gëm gën leen a wóolu ah genre parce que nit yëpp dañ ko jàppee affaire baatin affaire ñaan ak yooyu est-ce que tamit bu toogoon ci kër ga kese du gën ka mu génn fu ne ngeen dóor ko fa def gis muy jaxasoo ci bopp nit ñi noonu comme ça. xam nga si loolu dama la si leeral. ndax lu baax du yem si biir kër. lu baax la war a saaro ndax lislaam si benn néeg lañ daan nekk. dajuloo fa. ginnaaw gi muy dem ba màgg mënut a nekk si biir néeg ñu daal di génn si bitti tasaare ko. ñuy jaar si mbedd yi ñëpp di yëkkati baatu laa ilaaha illallaah ba ñëpp xam ne lii mooy diine lislaam. ba ku si war a dugg si fekkoon nañ kaa bàyyi si biir néeg ba kon lislaam du yegg si fii. kon nag lu baax nag moom lay mel. day soog a denc si biir dañ kaa war a tasaaroo. ndax baatu def gis soo xoolee li nga wax mel na baatin di cee nekk. ndax tamit moo universel la waaw moom dafa décentralisé si côté bépp loo si bëgg a jëfandikoo rek mën nga ko see jëfandikoo. moo xam nag ci baatin la moo xam si jaayir la. waaye nag baatin bu leer nañ la see nekk ndax alxuraan mu fa mën ñax ma ñu xaaral saratan xayran yara mën ñax ma ñu xaaral saratan saratan yara lépp lu waaye def mu tuuti di ko gis lépp lu waaye def mu di ko gis kon loolu moo la boo xam ne ñëpp dañ kaa war a xam àdduna si dañ kaa war a xam gis naa ne ñu bëri nañ ñu si roy naan def gis waaye noonu la baatin sax waaye nag yàlla dogal nañu may ñu am xel protéger nañ tuuti suñu neexoon képp ku koy buggoo dañ daan dem jublu si yoon ndax loolu bañ ko defee bañ demee bees jaar bi ñu joxe kii loolu lañ ñu wax waaye nag ñun nag doxe wuñ nag fonction na lu mu gën a yaatu ñu gën ndax tey mën na ko suñu bàyyi lan moo xool lan ñu dem suñu borom barkeel na ko ba àdduna sëpp tey ñu ngi naan def gis léegi est-ce que loolu efficacité baat bi moo tax ngeen ci politique non genre di ko mbubboo quoi téye ko nii nga dem exposé non du politique du mbubboo ndax suñ doon bëggoo dara yaakaar naa ni bokk si Modou Khadim rek doy na mbubboo mais espèce na pratique quoi def gis espèce na pratique bu ko nit ñi déggee xaw a am ay tiitaange yooyu non man mosuma see napp kenn mosuma dox sax di wane ne sax man maay def gis waaw ndax yaakaar naa ni sax sëñ Modou ak sama doom bi nekk si daal seen bi si indi ñan am sama bàyyi suñu seen aar sax loolu la ñu wax daanaka si indi moom mooy gis ba noppi def nga xam daal lépp loolu la koy wooye day mel ni kon dafa am mbirum baatin bu si nekk moo xam dafa mel ni ku ci bokk rek day mel ne loolu ngay ànd ak sa deret loolu day mbirum yàlla la waaye dugul nag ngir napp si dugul ñu ngir wane ne mbirum baatin la dugul tamit pour di ko manifesto ñun daal li ñu manifesto mooy nekk si ihdina siraatal mustaqiim képp ku dégg baatin def gis soo ñëwee si ñun di nga xam ne lii moo tax ñu doon def gis d'accord nekk si jub ak jubal ndax sëriñ ñaan xam la waaw sëriñ boo gis day ñaan waaw c'est-à-dire sëriñu tariya quoi non du ma sëriñu tariya waaye nag dinaa ñaan waaw waaye nag li may ñaane am di ñaane bu bokk ban façon man ngay waaw kon ni ko sëriñ yëpp di ñaane bokk sëriñ Tuubaa dama bokk si kër si Ahmed Farim ne sama bàyyi bokk ci yoroon mbooloo mu bëri mbooloo moom yàlla dogal tey ñi si ëpp ñu ngi sama ginnaaw
nit dina am soxla ñoom seen xarit ñaanal am naa ay am di jàmm yoo xam ne ñii ñu ngi Italie ñii ñu ngi Amérique ñii ñu ngi France ñii ñu ngi Espagne yaakaar naa ni Sénégal soo ko doon wër région bu ne man am naa ko xam yaakaar naa ne dëkk yi ma tuddal kenn ku nekk am naa ko xam te ñoom ñëpp tamit dañ maa yaakaar ne dina seen tubaab ak seen Ahmadou Fadi bi nga xam ne moo tax mbooloo moom mu am ko si moom moo tax nag léegi nag ñaan boobu leen ñaan yàlla di dogal ñuy gis loolu moo tax nag xam naa ne gën nga jàpp ci def gis gi wala ñu lay gën a moytu gën a ragal sax ñu ragal leen si moom waaye loolu jum yàlla waaye na imposé d'accord alors ñaan ñëpp comme ni ñu amee droit ñaan boobu da nga leen ñaan moom lay ñaan mais pas ngay toog mu nekk sa liggéey nga di ko defuma si internet di woote si internet bi damay fay daal wala damay ñaan daal ba at bi tukki bu dégg si moom defuma benn communication si rajo yi mais damay ñaan dara wala damay fay ñaan déedéet képp ku ma fekk sama kër am koo mën a doon nga am aajo bi mën a doon su ma ko mënee dinaa la ko fa dinaa la d'accord alors xam naa li ñu dese temps bay na waaye baat bi laaj bi mu laaj dina ko jégal lan ngay tontu ci nit yi wax que ni suñu xaalis dafay manque maîtrise ci yenn situation yi bu ñu présenté supposition bu meree dafay exploser lu mu bëgg a wax da koy wax waaw loolu yaakaar naa ne ñeme dëgg la ñeme dëgg mais ñeme dëgg boo ko teg nag wax loo xam ne si day belee si nit yi waaw xam nga ñeme dëgg day fekk day am nit ñoo xam ne dafa am na leen yàlla bindee maanaam ñu nit jàmm ba pare tamit yéen ñëpp jàmm d'accord lu ñu am mën nañ kaa bokk ñëpp pare saa yi dañ la teg loo xam ne day diis si ginnaaw ba day métti yi ngay dégg yëpp soo ko doon àdduna day tukki waaye yi ngay dégg yëpp soo ko doon def àdduna day tukki moo tax soo demee ba sës soo waxee explose day explose waaw ndax force bi ngay waxee ak dëgg bi ngay waxee ak fit bi ngay waxee moo tax day am ñu bëri ñoo xam ne duñ ko àttan donte dëgg mën nañ ko wax te du gaañ kenn waaw day tax ñu bëri duñ ko àttan waaw mais ma ne ndax dëgg bi mën nañ ko wax te du gaañ kenn pourtant déedéet loolu saa bu ngeen dëgg mën nañ ko wax kenn te du gaañ rek ak naa fi ah bon waaw dëgg moom képp kuñ ko ñaf rek naa war a xam ne loolu dëgg d'accord alors kon xam naa li ñu dese ci temps bëriwul suñu Khadim ndax am nga ambition politique maanaam pour bëgg a bokk ci lu demee ni maire bu Touba bu fexe fa nekk conseil wala nga nekk politicien boo xam ne dafay politique pour ànd ak n'importe quel leader politique fii Sénégal. waaw man ni ma gisee Sénégal di doxee. su ma amoon xam-xam ak expérience bi. dinaa politique. waaw ndax politique bii ma gis ni Sénégal doxee. ay nit ñi dajale ay nit ba ñëw ni utiliser leen seen mental. wala seen xam-xam wala seen force. ba nag suñu paree sànni leen nekk seen bopp. ban xam-xam nga xam ne boo ko amoon dina politique da nga fekk xam-xam da nga xam ne suñu jàng ko ci daara bi. waaw xam nga xam-xam boobu. bokkut ak xam-xam politique. waaw ndax dëgg la sax am na ñu ko am ba di politique. waaye ñu ngi leen seen xam-xam. sama niveau moo àggul foofu. d'accord maanaam dégguma français. d'accord ñaar ba pare tamit amul benn diplôme tamit si français. kon léegi kooku soo bëggee jaxasoo nitu àdduna yi. foo nga am niveau boobu. lan moo tax amoo ambition xeex pour loolu jóge fii bu ko defee sëriñ daara yeeg ndongo daara ñu jàng diine ñëpp di jàng français mën a yor réew mi comme ni ko indi sallallahu alayhi wa sallam rewoon ba ñu ñetti mag. xam nga seen moom. loolu lu ñuy xeexee pour waaw loolu lu ñuy xeexee. waaye li ma la ko waxee dama la ko ni ma la ko waxee sànq soo xam naa ne ma dégg. dégg naa la bu baax sama niveau. maanaam ci wàllu xam-xamu àdduna. damaa yëngu. mais lan moo tax xeexoo ba nit yi nitu àdduna yi kese. di am droit yor réew mi pour ñëpp mën cee bokk am droit yor ko. xam nga ne daf leen a jaral. man maa ngi si leneen. ah d'accord waaw leneen la ma nekk daal. loolu li ñu suñu waajur yi bàyyi woon. suñu maam yi bàyyi woon am na nag ñu ko mën. ñoom dañ féetewoo si côté boobu. man nag li ma mën nag. maa ngi ci loolu maa ngi la suñu kurus. di ñaan yàlla. waaw li ma ci mën dinaa ko ñaan. kon pare woo pour xeex nitu daara yi ak nitu tubaab yi am ci réew mi. waaw xam nga. ñu am droit yi ñi am. xam nga loolu su ma digoon bi nga xeex sax. dama siy néew doole ndax lu ko mën. ndax néew doole googu nag bu fekkee da nga koy wéer ci loolu xam si ndimbal yàlla du la ci mën a dimbali est-ce que tamit du doon loo xam si da nga ko war a def par la force. xam nga suñu borom dafa wax wax ñu am solo dafa ne. soo gisee lu la métti. soo ko mënee saafara nga saafara ko. soo ko mënul saafara. nga naqarlu ko. dafa am yoo xam ne man yaakaar naa ne sama doole ak sama capacité. même lu ma métti. mënu ma ko dindi. d'accord waaye dinaa ko naqar mi ngi mel ne jumaa yi ñu. d'accord métti na ma jàkk yi tëj métti na ma waaye mënu ma ci dara. mais xam nga seen xaalis leer na ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy woote dafa néewoon doole moom doo nga àndoon. bañ nag bu suñu doon dafa faat ay yaayam ak baayam laataa mu koy yónni. alors moom bu fekkoon dafay sukkandiku ci yow ci lii nga wax ni que ni damaa néew doole pour xeex loolu est-ce que kon boobaa diine ji dana dox ba egg si fii. xam nga dangaa wax ji mu feram ko laay. ndax soo nee Yonent bi rek. kooku ku yàlla moom la. moom la ñu yàlla royloo en tout cas. dëgg la moom la ñu yàlla royloo. waaye mënuñu am kon force bu am.
waaw force yi dañoo wuti. waaye ñun dañu ay nit kese. te moom dafa dépassé doomu aadama. yàlla moo wéeru si ginnaaw. te yàlla moo wéeru si ginnaaw ñëpp sax mooy jàppale ñëpp. ñu ngi fi ba léegi yàlla ñu ngi fi ba léegi poussé wu. waaye nag mayin ak force yi ñoo wute. nit ki nag la nga toll. ngay def ndànk rek yàlla mën naa dem bala ngay xeex. mën naa saafara. d'accord suñu Khadim suñu temps jeex na mais danaa laaj bala ñoo tàggatoo est-ce que suñu Khadim yëngal kër la comme ni ko nit ñi waxee. waaw jëmm ji moo ko def. ak démarche bi. waaye yëngalu ko. waaw ndax man suñu doon yëngal. xam naa ni ñu yëngale ndax Pikine nekk naa fa. samp naa fa daayira boo xam ne. chaque at. loolu nga def lay doxal. comme que da ngay defal léegi ci Pikine. war na ma ci fukki at ak nangam. léegi maa ngi doon defee passé mu jógee passé di ko defee West Foire. ay nit daje nañ. dem si marché bi bind ay këll. ut ay njaxas. ut ay ndox mi baat ñëw si man. dem sëñ bi dañoo bëgg saa bu ñu xëyee suba. ñu dem màjjaani. luñ am ñëw indil la ko. ndax yow xam nañ ne am nga cër Sëñ Tuubaa. te dañoo bëgg nga weesu fii te sëriñ fu mu nekk rek. fu mu nekk rek tarbiya fii. mën leen man de wax dëgg yàlla. dajalu mu mbooloo. wootewu mu mbooloo. képp ku mën a ànd ak man si liggéeyal Serigne Touba. mën naa ànd ak soo gis si naa si laata mu saako naa ko. lii ngeen def tamit bëri na ma leen. waaye damaa xam ne su ma ko defee. mën na leen indi jafe-jafe mën na maa indi jafe-jafe ndax sama jëmm ji rek sama diggante ak sama borom foofu mu ci dara. ban jafe-jafe la leen di ànd donte gis nañ ay sëriñ yu mag ñoo koy def. waaw xam nga jafe-jafe bu métti mooy li ma gis si jamono ji. nit ñi di ko bëggoon ànd ak sëriñ dafa am yoo xam ne ko doy waar. xam nga si ñoo xam dañuy naan sàng man ne bàyyi faal la wala ñu yàmba man ne bàyyi faal la wala ñu takk ay kese ne bàyyi faal la loolu sama benn mag sama doom bàjjen muy maam Cheikh Fall mu si Cheikh Fall Mbow maa ngi koy nuyu sax di ko ñaanal sama doom dafa ko taw fee muy journée boobu muy defal maam Cheikh Fall si ses benn bis ma si leen kaa wax di leen bàyyi faal bi takk ay kese bàyyi faal bi tudd yàmba bàyyi faal bi naan sàng daan leen xool leen photo maam Cheikh Fall bi ni mel maam Cheikh Fall ku élégant la woon maam Cheikh Fall ku set la woon ku suuri si woon soo xoolee islam diine lañ ko gis si moom daan leen nii ngeen war a mel waaye lii ay caaxaan la léegi nag soo wootee lépp ay ñëw te lépp suñu ñëwee la si laa waxoon rek laa def noonu nee na yéen murid ñi fexe la bu leen tukki ëkk dama ñu ñëw tukki xob nee na soo la ñëwee tukki ëkk ngelaw lu mu bëri su ñëwee fan lay baax waaye nee na soo yoree tukki xob nee na xob ngelaw da koy yóbbu si mbaax dugal ko fi dugal fa njëriñ léegi comme doo yëngal kat la moo tax solo simple comme nit ñi solo comme ça kenn bañ a jaawale waaw nit ku ne nag am nga sa comportement ni nga war a mel. waaw man yàlla ma bindee nii yàlla moo ma bindee ma mel nii. ba pare tamit sama bàyyi tamit. mooy sama idole moom laa roy. ndax moom doomu laa faawatuma keneen sama suuf. ndax moom daan kaalawu. waaw kaalawu si moom laa ko gisee. moo tax bu koy def. waaw li si des nag. yàlla nag kenn ku nekk jëm ci ko soob moo koy bindee bu ko neex la si des nag yàlla nag mënuma ci dara. d'accord li ñu amoon ci waxtu bi yàlla xam naa lay bàyyi nga tàggatoo ak téléspectateur ak benn message booy lancé par rapport ak nit bi nga xamante ni ñoom ñoo lay topp di la suivre. waaw maa ngi santaat yàlla bu baax. man kër Niang laa am. kër Niang laay sogoo. lu ma am kër Niang laa koy indi. di ñaan la suñu baar mu yàgg fi lool. suñu borom dafa ko wér ak tawfeex. di wax yéen jeune kër Niang yi. li ngeen gën a góorgóorluwaat. si jàppaat seen maam suñu Ahmadou Fadima ndax nitu yàlla la boo xam ni la ko yàlla defal jafe na. ndax soo xoolee kër Niang gi ñëw xool penc mi rek ni mu mel. ci kanam tuuti. daan nga bëgg a dem marché doo mën a jéggi raay bi. ndax ay pax fi nekkoon. tey ay télé fi nekk lamp yi leer na jumaa jàng fi yëpp ngi fi. boo ne ñëpp mokk nañ alxuraan. kon da ngeen gën a góorgóorluwaat si bennoo ak bëggante ak jàppante. te gën a jàppaat tamit seen i mbokk te am kilifteef. yaakaar naa suñ ko defee rek loolu laay dénk seen yëpp. te man si loolu laa nekk. te kenn ku nekk tàll naa loxo ñu nekk si loolu kër Niang jëm kanam kon Touba ci kanam la. macha allah jërëjëf sëñ Khadim ñu ngi koy gërëm baax di ko sant wax dëgg yàlla nag mu nekk nit ku ubbeeku ko nit ku ouvert ci nit ñëpp nekk nit ku baax koo xam si mën nañ koo seere loolu suñu diggante yàlla ka ni nit ku ubbeeku la ku laabir koo xam ne wax dëgg yàlla amul benn jafe-jafe par rapport ak li nga xam ne moom lay doxalante ci diggante moom nit ñi loo xam ne lu ñuy seede la te yàlla tax la moo tax bu ñu ko contacté ni ko gën a soxla rek dafa ñu ubbil ay buntoom nangoo ñun këram sax lañu proposé woon waaye bu ñu nekk dañoo bëgg nga ñëw defee ko fii mooy kër Soxna Mame Daba Bousso dafa àndaat ak ñun wàcc pour ñëw nangul ñu loolu bokk ci oyof bi nga xam ne oyof te ñëpp mën la ko seedeel ñu ngi koy gërëm baax di ko sant di gërëm Soxna Mame Daba Bousso nga xam ne moo ñu ubbil ay buntam tey ñu defee ko émission bi soxna Njaxate nag suñu caméraman tey bi ñu ngi koy gërëm baax di ko sant di gërëm képp koo xam ne yaa ngi saxoo di suivre Kër Niang TV ñu ngi leen jox di daje beneen incha allah jërë ngeen jëf أدار يا الله سعيد قائدين
بفيق يا الله